Il était une fois une jolie femme, si jolie qu'elle ne semblait pas être humaine. Un roi la vit et dit, cette femme-là, il faut que je l'épouse. Sa jamono bu yàgg ba amoon na fa benn jigéen bu rafetoon lool, rafet ba boo ko gisee da ngay jàpp ni kii du nit ndax rafetaayam tolloo. waaye ca jamono yooyu amoon na fa benn buur te fa mu dëkkee buur boobu nag bi ay bëtam tegoo ci xale bu jigéen boobu taaru lool ci la buur bi ne ku jigéen kii daal rafet loolu daal fokk ma takk ko def ko sama soxna ndax kii moom ci man képp la yell. Il partit la trouver, s'occupa de tout et l'épousa. Il l'amena dans sa demeure, c'est-à-dire le palais du roi. Or, il se trouvait que cette femme n'était pas un être humain, mais plutôt une ânesse. Et chaque jour, au bout d'un certain temps, elle disait qu'elle allait uriner, ou encore qu'elle allait se promener. Or, chaque fois, elle se transformait, car ses congénères, les gens, l'appelaient derrière le village. gannaaw ba buur bi tegee bët soxna su rafet soo soleil ba ni daf koy takk mu nekk soxna. ci noonu da defee lépp lu ci war ba soxna soosu nekk jabaram, maanaam nekk lingeeram. waaye li buur bi xamul woon mooy soxna soosu taaru woon lool ba nga xam ni soo ko gisee da ngay xam ni kii niriwul nit. ca dëgg-dëgg femme boobu noonu nekkul woon nit, waaye mbaam bu jigéen la woon. ndax ëmpale woo leen ni des fois jinne yi dañuy soppaliku nit dugg suñu biir. ñii yenn saay mën nañu am melokaan bu rafet loolu, waaye tamit des fois mën nañu am melokaan boo xam ne bu safaanu la loolu, maanaam dañuy ñàng. waaye bii nag melokaan bu rafet loolu la am, mooy mbaam boo xam ni mën naa soppaliku nekk nit. buur bi nag ci loolu la dal, maanaam gis jigéen boo xam ne xamoo sax ay mbokkam, xamoo fu mu jóge, waaye gis nga ko mu rafet ak nga ni kii moom foog nga takk ko ndax man maay buur, te buur nag lu baax lépp moom moo ko yeeyoo. loolu moo tax nag buur bi daal di takk ku jigéen kooku, te xamul woon ni ku jigéen kooku en réalité mbaam la buy soppaliku nit. ginnaaw nag bi ko takkee ku jigéen kooku da doon faral di def saa yu toogee ba benn jamono mu daal ni kookee di jëkkëram, dama bëgg a génn doxantu, wala mu ni ko dama bëgg a dem ci wanag bi tuuri ndox. nekkate lim daan wax loolu yépp buur bi ngir mën a génn ay mbokkam, maanaam ay mbokki mbaamam, ay moroomi mbaamam ñoo ko daan woo ci ginnaaw foofu mu dëkkee
ngir mu mën a ñëw fekk si leen. ndax ku nekk na xam na ni mbaam yi suñuy wax day ŋaax, suñu ñëwee nag ba fi mu dëkkee ñu ŋaax, moom dina comprendre li mbaam yi di wax. moo tax à chaque fois saa yu mbaam yi daan ñëw foofu rek daal di ŋaax, moom day dégg xam ni ñii moom la ñuy woo, mu daal di génn. suy génn nag daal ni damay sawi wala damay doxantu ji. su demee nag ba ci biir mbaam yi daal di soppaliku, maanaam ku jigéen ko rafet ki ñu gisoon ki nga xamante ni moom la buur bi takk, jàpp ni jigéen la, maanaam jàpp ni nit la, bu demee ba ci moromi mbaam day soppaliku nekk mbaam. Elle répéta cela, le répéta, jusqu'à ce qu'un jour elle demanda de partir en un lieu plus éloigné que d'habitude, prétextant qu'elle allait voir ses parents. Le roi la laissa partir, alors qu'en réalité, elle allait voir les ânes de la brousse. Ainsi, elle partit rejoindre ses ânes et se transforma en âne. Et elle y resta en train de brère. Gannaaw ba mbaam bi nga xam ni buur bi daf ko gis teg ko nit ndax rafet bi nekkoon ci moom, mu jël ko def ko soxnaam. ci gannaaw loolu nag mbaam bi à chaque fois su daan dégg ay moroomu mbaamam di ñaax ci foofu nga xam ne fa la dëkkee, da daan faral di génn. buy tàggoo nag daal ni damay dem ci wanag bi, wala mu ni damay dem doxantu ji. waaye benn bés dafa tàggoo comme nam daan tàggoo wooy rek, waaye bii paa fi mu tàggoo moo gën a sori ka fa mu daan tàggoo. ndax bii lay yoon dafa ni buur bi, man kat dama bëggoon a dem seeti samay waajur, ndax ki ñaax lool, ndax ku sëy ku ne di bees boo fa toogee tuuti war ngaa dem seetiwaat sa ay waajur, nuyoo ji soo ko ñibbisiwaat. moo tax mu daal di tàggoo, buur bi daal di koy bàyyi, yaakaar ni day dem seeti ay papaam. waaye buur bi tamit kenn gënu ko dal xel, ndax moom bi muy takk soxna si xamul woon papaam fu mu nekk, xamul woon yaayam fu mu nekk. mu xëy rek ni ko damay tàggoo, dama war a dem seeti sama ay waajur. xanaa kay li gënoon a dal xel mooy nga ànd ak moom xamaale leen, waaye comme que xamoo leen nag mu xëy rek ni la damay dem nga bàyyi leen, nga bawoo bëgg koo bàyyi mu demee noonu. buur bii daal xelam gu dal yéen na ma, waaye ci noonu la ko bàyyee mu daal di dem comme nu mu ko daan defee rek, ànd ak ay moroomi mbaamam. ndax bu demee ba si ñoom dootul nekk nit, day nekk mbaam, nekk seen biir nag di ŋaax ni ñoom. ndax mbaam moom ay waxam ay ŋaax lay doon. noonu daal la ko jàppee woon. Un jour, le mort du roi la vit et la suivit, et alla se cacher derrière un arbre jusqu'à ce qu'elle commence à braire. Alors que le mort
se faufila furtivement et revint à la maison. Il dit: Ô roi, je jure, aujourd'hui, je vais te dire une chose. Et si ce n'est pas vrai, tu pourras me tuer. Le roi lui dit: Ah nar, moi, le menteur, je le tue. Le mort lui répondit: Je jure, bourre, ce que je dis est vrai. Je le jure. Ta femme là, qui est si belle, tu comprends, c'est une ânesse. Ce n'est pas une personne. Le roi dit: Ah oui. Le mort dit: Oui. Le roi, il dit alors: C'est bien. Le mort dit: Si elle te demande encore la permission, fais-moi accompagner par quelqu'un ou toi-même. Et le roi lui dit: D'accord, on verra. Gannaaw ba kookee di mbaam boobu nga xam ne moo soppali ko nekk nit continuer ca yam doon def, maanaam saa yu mbaam mi ŋaaxee ci wetu këram rek mu génn. da su daan génn day tàggoo naan day sawi, wala mu ni damay seeti sama yaay, wala mu ni day doxantu. bii nag dafa dem ba benn bés, naar bi nga xamante ni mooy naaru buur bi gis soxnaam soosu nga xam ne moo dàkkoon ci soxnaam yi di dem taseeg ñooñu nga xam ni mooy ay moroomi mbaamam. bi ma ko gisee ci la làqatu ci benn garab, gis ni nag kookee di jabaru buuram en réalité nekkul nit, waaye mbaam la bu soppaliku nit. bi naar bi gisee loolu nag ci la làkkatu fexe ba ñibbisiwaat ci kër buur, yeggee ko loolu noonu nga xam ni moom la gis ci jabaram. bi mu ñëwee ci la ni ko: buur, tey moom dama lay wax loo xamante ni su fekkee ni lu dëgg, su la neexee nga ray ma, ndax tey jii li ma lay wax lu ma leer la te am naa ci ay firnde. ci noonu la ko buur bi ne: naar, man duma baal fenkat moom day rek. est-ce que li ngay wax wóor na la? naar ni ko: waaw buur, li may wax fu leer laa ko teg te dama ci teg sama bët. maa ngi la koy waatal ni li may wax am naa ci lu ma leer nañ, ndax maa ko gis. ni ko nag, gis nga sa jabar ju rafet jooju nga mujjee takk, mooy ki dàq ci sa jabar yi te mu rafet ba gëmeewoo ko. sa jabar jooju daal buur nekkete du nit, waaye mbaam la. mbaam mu soppaliku nit la, waaye du nit. mu ne ko: mu ne ko: waaw, sa jabar jooju de buur, sa jabar jooju mbaam la, du nit. mu ne ko: moor, sama naar bi, li ngay wax ba wóor na la? mu ne ko: waaw, maa ko gis de, lu leer laa lay wax nii. te li ma lay wax nag, boo ci amee lépp loo ci sikki sàkka, su lay tàggatoo ni day génn wala muy dem fenn,
boole ko ak man, wala sax man ak yow ñu ànd ñu xool lan lay defi foofu noonu mu lay tàggu. buur bi ni ko waa baax na, comme que loolu nga wax, bu boobaa dinañ xool ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg, waaye daal li ma la mën a wax mooy bis boo fenee dama lay rey, du ma la waar. buur ni naar bi ni ko waa baax na ba booba. Un autre jour, la femme s'adressa encore au roi et lui demanda la permission de sortir. Le roi lui dit d'accord. Le mort fut accompagné ce jour d'un soldat. Ils suivirent la femme, la suivirent jusque dans la brousse. Elle se transforma, il rentra parmi les ânes. Ils commencèrent à braire. Aussitôt, les hommes s'en retournèrent sur le roi. Et l'homme qui accompagnait le mort dit au roi, Ô roi, par Dieu, ce que le mort a dit, c'est la vérité. Je jure que c'est vrai. Le roi dit, c'est bien. Je verrai cela moi-même. Et il en fut ainsi. La femme, lorsqu'elle était dans sa demeure, les ânes, ses semblables, sentaient dehors. Et dès qu'elle les entendait, elle disait qu'elle voulait sortir. En soupçonnant ses manières d'agir, le roi se dit, je verrai cela moi-même. Gannaaw ba naar bi ñëwee ci kookee di buur bi ni ko sa jabar ji rafet bay bëgg a dee nga xam ne gëmeewu ko. buur daal soo bëggee dégg dëgg du nit waaye mbaam bu soppaliku nit la. buur bi ni ko nag li nga wax nii de soo fekkee ni du dëgg dama lay rey. buur naar daan ni ko waa baax na, man li may wax fu leer laa ko teg te am naa ci ay firnde. ci noonu nag la ko naar bi ñëwoon, bis bu sa jabar waree génnati nanga ma boole kenn ma ànd ak moom ndax nga am ci ay firnde, wala sax yow ma ànd ak yow ndax nga am ci ay firnde yu leer ci sa jabar ji du nit waaye mbaam soppaliku nit. moo tax bi bés boobu jàllee ba beneen bés bu mel ni bés boobu ñëwaat, kookee di jabaru buur bi déggati moromam ya daa di sab, maanaam moromam ya daa di naax ca ginnaaw foofu nga xam ni fa la dëkkee. jabar ji daa di def na mu daan def, tàggoo kookee nga xam ne mooy jëkkëram di buur bi, fa seenee génn comme ni mu ko daan defee. waaye bii yoon nag kookee di naar bi, buur bi daf ko booleeg benn soldat ngir ñu topp kookee nga xam ni mooy jabaram, ngir mën a am ay firnde yu leer ci ni naar bi lim doon wax dëgg la wala du dëgg. waaye biñ ko toppee ba ca àll ba ci lañu gis ne daal be ku jigéen ki demee ba gis moromi mbaamam dafa soppali ku nekk mbaam, commencé di ŋaax. ci noonu nag lañu àndee daal di delluwaat ca buur ba yéegee ko li ñu gis. moo tax nag bi ñu ñibbisee ci kër ga, la soldat bi nga xamante ni moo àndoon ak naar bi
daa di wax buur bi ni ko buur kat li naar bi wax dëgg la, sa jabar ji du nit waaye mbaam buy soppaliku nit la, ndax dem naa ba teg ci sama bët. ci noonu nde buur bi daan di leen waa baax na, loolu moom foog ma gisal ko sama bopp. waaye bu ñu demaatee tuuti ci la kookee di buur bi gis ni jabaram kat ni muy comporté woo bu mbaam yi di ñaax ci ginnaaw kër gi daf ko jaaxal loolu. mu ni lii moom foo ma xam ci dara, ndax kii ni ma mel nii soo déggee mbaam yi di ñaax war naa xam lan moo ko waral, ak liñ ma wax yépp foog ma xam kii daal dëgg-dëgg est-ce que nit la du nit. Et un jour, alors que le roi était assis à côté de sa femme, les ânes au dehors commencèrent à chanter. Fari dangani, n'habite-t-elle pas par là? Dis Fari, toi. Fari, la reine des ânes, est allée vivre ailleurs. Elle refuse de revenir. Le corps de la reine commença à se transformer. Tout son corps, de façon brusque. C'est ainsi qu'elle se métamorphosa en ânesse, au beau milieu de la cour royale. Le roi prit son fusil et tira sur elle. Elle s'écroula, puis il fit appeler le mort et le soldat pour les récompenser. C'est là que le conte alla tomber dans la mer. Gannaaw ba ñooñee nga xam ni buur bi yónnee woon na leen muy naar bi ak benn soldaawam ngir ñu xool ba xam dëgg-dëgg jabaram jooju mbaam la wala nit la. bi ñu àndee nag ba soldat boobu gisal boppam ni li naar bi waxoon, ba tax buur bi daal di kay booleeg naar bi ngir mu indil ko ay firnde yu leer ci ni jabaram jooju di nit dëgg la. ndax bi ñu demee ba ci biir àll bi topp jabaram, gis nañ ni jabar ji bi mu demee ba ci moroomu mbaam yi dafa noppali ku nekk mbaam, ànd ak ñoom di ŋaax comme ni ko mbaam yi di defee. moo tax nag du soldat bi ñëwee daan ne ko buur kat li naar bi wax dëgg la, jabar du nit waaye mbaam la. moo tax nag bi ko buur bi yégee ni leen nag loolu moom foo ma gisal ko sama bopp, waaye yooyu buur bi waxee loolu seetlu na ni kat jabaram ndekete dafa am ay comportement yoo xam ne yu jara xool la. ndax bi mu xamee ni jabaram mbaam la ba tey ci la commencé nag di seetlu, ndax soo bëggee lu ci bari danga koy gëmm doo ko seetlu ci nit. waaye bis bu sikki sàkk commencé dugg ci diggante yow ak ki nga xamante ni moom nga jàpp ni bëgg nga ko moo bëgg la rek, su boobaa nag ñaaw njott day dugg. moo tax bi ñaaw njott duggee ci digganteem ak jabaram jooju ci la commencé di gis ni nag jabaram ji am na ay comportement yoo xam ne yu jara xool la pour xam lan moo ko waral. moo tax nag depuis jour boobu nga xam ni soldat yi
soldat bi ànd na ak naar bi ñu wax ko loolu ba tey dafa commencé di seetlu jabar ji ba benn bés jabaram toog ak moom ci ëtt buur ñoom ñaar ñu toog waaye fa ñu toog noonu rekk ci la mbaam yi nga xamante ni ñoo nekkoon ca biti commencé di way seen way yooyu naan fari danga ni fari dëkkeewul fii fari mi nga xamante ni mooy buuru mbaam yi bàyyi mbaam yi dem dëkk ak nit ñi ndax fari dëkkul fii loolu la mbaam yi doon way fari dangaan fari danga ni fari moomu jóge ci mbaam yi dem ci nit ñi lanki ni dootul ñëw bi ñuy way lool nag ci la jékki rek moom fari commencé nag di soppaliku bu gaaw sax jékki saay rek soppaliku nekk mbaam ci digg ëttu buur boobu moom buur yi ngi toog waaye nag bés boobu mënul woon tàggu buur ndax buur commencé naa gis ni kii kat comportement yu doy waar la amee moo tax bés boobu mu jeewul tàggu buur waaye loolu moo tax mu feeñ ndax ba mbaam yi commencé way seen way yu doy waar yooyu ci la yaramam commencé yëg jikkoy mbaamam commencé ñëw dëggi meloom nag commencé di feeñ moo tax nag mu mujjee soppaliku nekk mbaam bi ko di gisee nag ci la jël xetalam daal di koy tiire jam ko mu daal di daanu ci digg ëtt boobu ci noonu la fari daal di ñàkkee bakkanam fari boobu nga xam ni dafa rafetoon fari moom nga xam ni mbaam la bu soppalikoon nekk nit buur bi gisoon ko jàppee ko nit ba takk ko ci noonu la ñàkkee bakkanam jour boobu nga xam ni mënul woon génn waaye nag mu mujjee soppaliku ci kanamu buur bi gis ni kat li naar bi doon wax ak soldat bi dëgg la jabaram du nit ci noonu na ko buur bi reyee foofee nag la léeb tàbbee géej bakken bu ko njëkk a fond dem aljana kon leçon de vie bi nga xamante ni mën nañ ko jëlee ci histoire fari bi nekkul lenn lu dul waxu olof njaay boobu di naan kuy naan di nëbbatu bis boo màndee rek feeñ fari bi nga xamante ni buur bi gisoon na ko amoon ci moom cofeel tegoon ni nit la yaakaaroon ko baax ndekete fari du nit waaye fari mbaam bu soppali ko nit kon nag nit ki lépp loo nekk léegi te nekkul lu leer rek yàgg dina mës a feeñ ndax lu dëgg du yàgg kon tey histoire boobu lañ leen indi loon te di leen wax yéen ñi nga xamante ni jotoo woon leen abonné ngeen abonné ci chaîne bi waaye tamit di aimer vidéo yi ndax ku ko aimer rek day jàpp ne day mel ni partager nga vidéo bi te loolu nag mooy dooleel chaîne bi kon ñu ngi leen di ñaan ngeen defal ne loolu rek abonné tey aimer vidéo yi dina ci am solo lool ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah.